buntu njàpp farfe njàpp juróom-ñaar lañu te ñoo di yéene ak raxas sa kanam ak raxas ñaari loxo ya ba ca ñaari conc ya ak masa bopp ba ak raxas ñaari tànk ya ba ca ñaari dojor ya ak ragg ak gaaw sunnay njàpp ñoo di yi raxas ñaari loxo ya ba ca ñaari tikku jara ya ca tàmbali ba ak gallax ndiku ak sarax ndiku ak fiiru ak delloo masa bopp ba ak masa ñaari nopp ya ak yeesal ndox ma booy masa ñaari nopp ya ak toftale diggante farata ya ku fàtte benn farata ci cëri njàppam su ko fàttalikoo ci lu jege na ko daldi raxas moo la ca gannaawam su yàggee nag mu raxas ko moom rekk te baamu la mu julli woon njëkk raxas ga su fekkee dafa bàyyi benn sunna na ko raxas moom rekk du jar muy baamu julli ga ku fàtte ay kuttumbal ci cëri njàppam na ko raxas moom dong ànd ak yéene su fekkee julli woon na njëkk raxas ga naka baamu ku fàttaliku gallax ndiku ak sarax ndiku te fekk mu tàmbali raxas kanamam bu mu wëlbatikuwaat di dellu ci ñoom ñaar na bàyyi ba àggal njàpp ma ngeneeli njàpp ñoo di yi wax bismillaahi ak soccu ak lu dolliku ca raxas gu njëkk ga ca kanamam ga ak ca ñaari loxo ya ak tàmbalee ca njaal bopp ba ak toftale sunna ya ak néewal ndox ma ca cër ya ak jiital ndeyjoor teg ca càmmoñ ba xalil baaraami loxo ya lu war la sopp nañu ko itam ca baaraami tànk ya moom xalil ga sikkim bu woyof itam warees na ko xalil bu dee bu tal du ko aajo waaye bu dee ci càngaay nag bu tal ba ak bu woyof ñoo ci yem yépp lañuy xalil